alquran ak sunna la mas a tënku kon njabootam foofu la ñu mas di teg seen tànk loolu nag Sëriñ Tuubaa wax ko fu ne bind ko fu ne waxoon na ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada mu ne murid daal mooy ki nga xam ne foo ko fekk du sàkk lu dul ngërëmul yàlla keneen koo gis ci leneen xamal ne ci boppam la nekk moo tax nag yoonu murid daf dul ay caaxaan du lu ñuy foyee ndax ci alquran ak sunna la tënku loolu Sëriñ Tuubaa liggéey ci liggéey bu rëy te kenn jàppalewu ci kenn wettaliwu ko ci juboo ceeg boromam ba am ci lii mu am ndax nee na bi muy dem ànd ak nasaraan bi ñu doonoon wettalam mooy alquranul karim ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i sahaaba rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina adoor kon nag mag mu toll ne moom du liggéey bu toll noonu ñëw fii kenn jóge ci àll ba ñëw di ko xajamal wala nga di ko yàq ñun nag xam nañ li xew xam nañ ne nasaraan bi ko doon fitnaal ñàkkul jeexit yu mu fi bàyyi xëy na stratégie la ñu soppi waaye am na loo xam ne mi ngi rogalaat ba léegi waaye loolu nañu xam ne fii kenn ngi des ci njabootu Sëriñ Tuubaa du seetaan mukk loolu di fi sax ba di fi jekk rawatina nag ñun suñu kilifa gi ñu am nga xam ne àdduna sépp respecté nañ ko wekk nañ ko ci fi mu bokk wekk nañ ko ci xam-xamam wekk nañ ko ci njubam wekk ko ci bëgg gi mu bëgg diine wekk ko ci bëgg gi nga xam ne moom la bëgg Xaadimu Rasuul ba ku fi masa nekk mu nangul la topp la ba yàlla may ko lii mu ko may tey ñun dañuy taxaw ci wetam fas yéene saa yu geesoo gis ñu ca loola tey du ñu taxaw yàccaaral dañuy fas yéene nag lépp loo xam ne nar naa xajamal liggéeyam nun loola ci suñ kaw lay jaar ba noppi décision boobu la ñu jël te ku xamul Safinatul Amaan war nga koo dégg ñoo ngi ci 23 ans et demi yoo xam ne yi suñu liggéey musta tegg te bari na lool ay résultats yoo xam ne xëy na ñañ ko séqal xam nañ ko te duñ ko fàtte ñooñu xam nañ lan mooy suñu capacité kon nun loolu suñu wax bu ci bari lii sëriñ bi wax mënu koo ñàkk a wax ndax sëriñ bee war a wax ak ñëpp te taarib bi yëpp ñu ngi ko doon déglu di xaar kàddoom moo taxit bi waxam jotee wax na kon nag li mu wax ñëpp dégg nañ ko discours bi mu def warees na ko décortiquer bu baax tas ko càmbar ko bu laajee ñu koy jàllale ci xutbay ajjuma yi sax ñu def ko ndax dafa mat di tas ndax dafa mën a yóbbaale lu bari ndax yoon wi dafay bari lu fi nekk dugg ci biir te seen intérêt bopp képp dugal leen ci te Sëriñ Tuubaa taxu leen a jóg leneen a leen tax a jóg gëmuñu sax sëriñ bi loolu nag dafa yàgg dugg ci yoon wi waaye lu ci mën a xew lu ci dugg te bokk ci day mas a génn ndax qul laa yastawil xabiis wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis loolu la yàlla wax nee na lu baax ak lu bon duñ yem ba mukk nee na lu bon li lu mu bari ba nga di ko yéem bu mu la jaaxal ndax suuf rek lay jëm lu baax li lu mu tuuti bu mu la yéem ndax kaw rek lay mas a jëm kon nun loolu tiitaluñu ni ko sëriñ bi waxee jaaxaluñu ndax Sëriñ Tuubaa bu ñëpp maase woon ginnaaw liggéeyam bi ku yàlla bind mënu koo yàq keneen ni mënta def say pexe ba ñëw yàqu li sëriñ bi wax nag leer na ku doon jéem a yàqu ba far yàqu nag muy kooku ñuy wax Aïda Diallo moom sëriñ bi moom lam ci wax leer na nañ ku yàqu ba noppi nag duutuñ nangu mu teg tànkam Touba mbaa kennam mbaa lépp lu wër Touba nañ xam ne ngaabu googu mu doon wàcc ngaabu dëkkub Sëriñ Touba la Sëriñ Touba moo ko ñaanoon def fa daara 1917 la ko sancoon doomi Sëriñ Touba yépp am fa wàccuwaay ñun ñii suñu wayjur fa la gën a àdduna mu nekkoon dëkk boo xam ne kilifa yu bari ci yoonu murid jaar nañ fa ndax Sëriñ Fallu la fa njëkk a yabal ne ko yaa fay teewe sama jëm yabal fa ay kilifa ñu fay jàngale alxuraan ak xam-xam di fa nàmpatal diine ca ñañ fa fekkoon muy ceddo yi kon foofu du dëkku caaxaan li ñuy bañ Tuubaa gi lu ko raw lañ fay bañ foofu ci boppam mayetuñ kenn ku xeetu ci ñoom mu di fa teg tànk wala mu fay xumbal dara loolu niñ ko bañee Tuubaa gi lañ koy bañe te loolu junjoon naa leen ko bi ñuy jub màggal gi xamal leen ne na ngeen moytu def attention yëg naa ne nag am na yuñ fa def yoo xam ne waruñu ko faa def nee naa leen nag bu loolu rëccee ñu ngi leen di xaar ci beneen yoon waaye li wér te wér amatuñ accès fii moom ndax li sëriñ bi wax leer nag képp koo xam ne teg ngeen ndigalul sëriñ bi na la wóor ne murid yëpp fas na ñu yéene xam fañ lay teg ak fañ lay xool ndax jàppee nañ la ne koo xam ne bokkatoo ci yoon ku bokkatu ci yoon wi rek sëriñ bi sañatu laa jox ndigal sañatu laa tere yoonam nekkatul ci yow waaye nag képp ku tuddoo yoon wi moom ak koo mën a doon buñ fexee ba identifier la ba xam la
Safinatul Amaan du la may benn tànk nga koy seqi biir Touba mbaa li ko wër kooku moom pare nañ ci ak jumtukaay yi ñu ci war a jël yépp waaw ndax loolu moom la ñu sëñ Saliou waxoon la sëñ Mountakha bi feddali ndax sëñ Sidi Maxtaar sax am na jamono boo xam ne leeral na ma ne Touba ku fi ñëw titre foncier bi boo fi tabaxoon këru 100 millions wala 200 millions pare naa remboursé la sa peine ci alal ji fi taalibe sëriñ Touba yi indi te nga génn dëkk bi ndax ci suufu jàmbur nga tabax sa peine loolee nag moo fi ne ba nag sëñ Mountakha mi foofu la nekk ndax nun kuñ fi war a remboursé sa peine dañ la koy remboursé jox ko daara alxuraan yi ñuy jàngale ci alxuraan ndax loolu la sëriñ Touba ma sa bëgg ñoom toujours rek li sëñ bi wax bi tegtale na ko sëriñ bi dafa wax ne lim leen waxoon keroog dimanche ci guddi dafa waroog liñ jëf gannaaw bi wax nañ lu waroog la sëñ bi wax ak ñoom jëf nañ lu waroog lañ ko waxoon ne moom la ñuy jëf loolu nit moo ñu arrivé ndax man yabal na ay ndaw ci man ñu ñëw ngaabu booba yaakaar naa ne tamxarit gi sax ak séegul booba tamxarit gi sax ak séegul ba mu yabalee ñooñu ñu waxtaan ma xamal leen dëkk bi ndax ñu xamal ma ne ma dafay am kër te dafay yëg lu wax ne fi lay màggale si ma ne leen dëkk bi de moom Touba ñoo yemum at te man la ñuy doxal Touba ci loolu man lañ ko dénk kon fii di sama kër kon duma xalaat ku fi nangu ku fi def loolu na ngeen ko bàyyi xel ñu wax accord yu leer ne yooyu yëpp xalaatuñ ko ba àgg ci ñu am ñu ma leeral sax ne ma ñi ngi yëglante ci seen groupe yi di wax ne ku fay ñëw na nga muuru na nga am comportement bu mel nii na nga def nii na nga def naa kon mooy toujours ñoom li ñuy wax du bokk ak li ñuy def xam nañ ne man màggal gi du ma mën a génn Touba xëy na am na ñu ma fa nekkal mais xataay wi am na ci loo xam ne lii doo ko mën a contrôler waaye boobu boo xamoon seen position fa saasa dana deme neneen ndax ñun am nañ moyens yu ko mën a lijjanti kooku moom jaaxalul waaye nag lii ñu def ci sëñ bi rek mooy li ñuy def wax joo xam ne ki koy wax ni ko alxuraan di waxee yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubi koo xam ne li ñuy wax ci làmmiñam bokkut ak li ci xolam kooku ku munta tromper amul waaye nag yaakaar naa ne am na loo xam ne bu benn du ñaar waaw ci am solo mooy waxtu woo xam ne buñ ci àggee dëkk bi am na police am na gendarmerie ñooñu ñëpp it yàlla dogal na def nañ ñoom ay waxtaan bi sëriñ bi yëkkatiwaatee ndigal li police def nañ daje fii waxtaan réunion ci yu bari di xool ni ñuy lëkkaloo ndax Safinatul Amaan liggéeyam am na foo xam ne fa lay tàmbalee waaye am na foo xam ne fa lay yem bu ko defee la ciy wàllu police ñu jébbal leen la ciy wàllu gendarmerie ñu jébbal leen du tee nag luñ leen ci jébbal nu it danañ xool ubbi suñuy bët topp loola ba xam ndax lañ ca war a def ña ngi ko cee def wala déet ndax ñoom it am nañ ay kilifa yu leen fi yebal te sëriñ bi muy soññee ci ndigal li président de la république mu jiite réew mi dafa teew moom it am ndaw yu ko fi nekkal ci région bi ñooñu ñëpp it képp koo ci xam ne wekk nga ndigalul sëriñ bi fekk nga ko ci bëggam la sëriñ bi santaane mooy ñu ànd ak yow ci liggéey bi lëkkaloo ci la cay sa cër ñu jox la ko te duñ ca wàññi dara waaye yow it la la ci war na nga ko def ndax ku ko ci defut it am na ku la yilif te nun bu boobaa it danañ leeral te la yilif ne la diw fii la waroon a tàmbalee fii la waroon a yem waaye nii la ci doxale loolu moom day leer boo ci xam ne def nga ci la nga war a def it bu sa kilifa teewee daañu la sargal leeral ko ne ko kat def na li nga xam ne mooy li ko loi bi sant waaye it li sëriñ bi bëgg jàppale na ko ci ndax sëriñ bi wéyalewul loi santaanewu damay wax ne ndigal ak loi mën nañoo weccee ñoo bokk ndax ñoom ñëpp ci dëgg la ñuy dox waaw kon waruloo am xejj ak seen loi warula am xejj ak seen ndigal warula am xejj ak seen moo tax ñun suñu liggéey amuñu ci xejj ak seen képp ku jubati daal jàpp nañ ne ñun dañ lay déclarer guerre ak koo mën a doon foofu daal lañ nekk te li mbir mi tege mooy xàll woowu sëriñ bi wax démb ne xàll waa ngi ni yaatu lool ku ci tege xam nga fa sa mujj si nekk xàll woowu mooy kuréel bi ñuy wax xisbullah nag ala inna xisballah humul muflihun ëllëg dañuy texe dem àjjana waaye xisbu saytaan nag mooy ña wàcc yoon wi ne ci ñàll wi ala inna xisba saytaan humul xaasiroon ñooñu ëllëg dañuy perte dem safar xàll woowu sëñ bi wane nag mooy siraatal mustaqim mooy li sëriñ Touba waxoon bis ci njaareem ne suñu baram day yowmal xiyam wutal na ma barab boo xam ne fa laay nekk
képp ku ma bëgg a gis nag na nga jaar ci yoon wa boo jaaree ca yoon wa te wàccew ko da nga ma fekk fa ma ne daal ne yoon wa nag siraatal mustaqima la tudd ku ca jaar te wàccew ko de da nga ma fekk fa ma ne te yaakaar naa murid boo lamb la ko gënal mooy bu faatoo ëllëg ci Sëriñ Tuubaa kon nag ku wàcc lu yoon wa mën nga koo gis waaye ku ko wàcc nag xamul ci yow dara waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ndax daana wax ne itam képp ku ñuy tudd di ma tudd day nga di taalibe ngay njaboot ngay lu mën a doon na la wóor ne la nga baax le képp laa bokk ak yow képp koo ci xam ne kii am na ku la gis am lum xebet ca la ngay def nga xam ne gis na la ngay defi ñaawteef bam nar ma caa xeebe man wala mu yabe ca sama yoon wii loolee nga jëf du ma la ko jéggal ba yowmal xiyaam loolu nag Sëriñ Tuubaa daf koo leeral ba mu leer nañ waaw fii mu ne dafa am yoo xam ne dañ koy sosal sëriñ bi di ko sosal yoon wi te dara du ci dëgg Sëriñ Tuubaa boo bëggee am lu leer ci moom bu fekkee jàng nga dara demal ci mbindam yi la nga fa gis mooy la wér moom mooy li mu doon dund mooy li mu yaru njabootam ñu di ci dund boo ñëwee ci sëñ Muntaxa yi loolu nga ciy fekk keneen koo gis ci leneen xamal ne mbirum bopp moom te bu ëllëgee moo koy wéete comme ni ko sëriñ bi waxee bi kon loolu moom na leer nañ fii nag di si seetaan mukk koo xam ne kii dafa ñëw yor sobeem wala lu taq bëgg ko fii dugal ñi di ko ci bàyyi kooku moom kenn duñ ko may kenn ku yàlla bind kon loolu na leer ci boppam ñëpp képp ku fi doon xalaata installé dara wala nga am loo doon ràbb nar ko fi indi bàyyi boo nga tekki say bagaas ku fi amoon dara te yaakaar ne lii la ko fi may bàyyi boo nga xam ne say tànk dëgëru ndax titre foncier jàmbur ci nga ko am ku fi tabax këru 100 millions wala 200 millions banque du la ci mën a lebal juróomi junni képp waxuma ak leneen kon yëfi jàmbur kër jàmbur nga nekk kër gii Sëriñ Tuubaa samp nag dafa am lu mu fi ñaanoon lu wér a wér a wér waaw addaxoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara irtiqaa waaw kërug ragal yàlla la ko ñaane woon ak kërug xam-xam ak diine yi ñuy jàmm sàmmonteeg diine ju mat sëkk kon loolu nag leneen lu fi waaye def lu waroog yooyu na nga xam ne pexem saytaane nga lëkkalool tey yàgg daa dees na la génn ca biti ndax fii ñuy defaru moo ko tax a jóg waaye ñi yàq taxu koo jóg ku bëgg a defaru ñëwal ku fi dugg te bëgg a yàq yi dañ lay génne wasalaamaaleykum wa rahmatulah li sadinatan bi kun lil janna min daari minan yaatal minna li